Cheikh Ibra Fall nee na doom ñii di julli maa leen gën a xam julli daanaa julli téeméeri rakk Cheikh Ibra da daan yëkkati tànkam bi mu mel ni aw dojo ni ci tànk bi mu ne ñii sujjóot ñëpp maa leen dàq sujjóot téeméeri rakk laa daan julli waaye nee na xamoon naa ne dinaa ci mës a génn suñu borom jàllale ma ci lu ngeen xamul ci lu ngeen xamul waaw lu ngeen xamul ndeysaan gars yi Cheikh Ibra nee na xaj bu tëddee ba guddi ba ki xamul dara nelaw ba wëlbatiku Cheikh Ibra Fall jàng ne ki xam dara di jaamu yàlla nee na xaj da leen di gis ñoom ñaar daal di baw ne xam-xam na xamul-xamul xam-xam na xamul-xamul xam-xam na xamul-xamul nee na ñi xam ñu ngi ci yàlla ñi xamul ñu ngi nelaw rek waaye da leen di bàyyi ba ñu wëlbatiku nag ba xool mu wax loolu ñu tëddaat mu naan ndeysaan xamul de wallaay est-ce que waaye nee na xam nga lu tax mu naan noonu xaj sëñ Mbacke Ndiaye bi sosee ma ko wax de ne xam nga lu tax Cheikh Ibra nee na xaj naan bu bawee ba noppi nee naan danaan baatin raw na yaxub xikam baatin raw na yaxub xikam firil ñu ko ba mu gën a suufee waaw kay waaw nee na sagesse bul ko am mukk ba defee ne borom baatin yi sa moroom lañu ok parce que tu es sage am nga xel yaa ngi xalaat yeewu nga Cheikh Ibra nee na boo defee ne baatin borom baatin yi sa moroom lañ juum nga de moo tax mu ne baatin raw na yaxub xikam nee na moom la xaj di wax di guddi nee na diggante bi mu koy wax nag ki xamul dara ci yàlla ak ki xam dara ci yàlla lay waxal Cheikh Ibra lu mas a wax xam na ko nee na nag Mor Moustapha Mbombe Touré moomu Baye Cheikh Ndiaye daabaay nee na ma Mor Moustapha Mbombe Touré ca la Cheikh Ibra mujje ndax nee na booba doom waa njabootam dañ koy xeeñ xetu walliw njabootu Mor Moustapha Mbombe Touré yi ñu baax lañ wallaahi sëñ Touba nee na Seydina Jibril bu daan ñëw ci man sëñ Abdou Karim Touré lay nuru Touré jëmmam lay jël waaye Cheikh Ibra nee na keroog ba ma nekkee foofa di ko liggéeyal gis jenn doomam xetu waliw xeeñu ma laa ne kii du sëñ Bamba dafa baax rek Cheikh Ibra ni mu daan xamee mbir bokkut ak ñii de ku ci jàng ñaari téere nag defe ne sa morom la te kat xam ngeen alxuraan ak addis lu mu ci wax Cheikh Ibra nee na déglu leen bu baax waxin nee na alxuraan watiit la xaddis xubbit la watiit ak xubbit xam ngeen ko ne taxul nga daj ak jaan de watiit mooy fi jaan ji jaar moom la alxuraan di nettali yoonu jaan fi yonent yi jaar laxat kaana fi qasasihim ibratun waaw alxuraan nee na watiit la fi jaan ji jaar la lay wan nee na xaddis xubbit la jaan jee fi ne ba mu yàgg mu gedd der bi mu yoroon wacc ko fa ne sallallahu alayhi wa sallam